dal leen jaamu seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk ci ñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm wa salaam. lu yàlla xaraamal tamit nga ne dagan na wala nga dañ koo sib lu mel ni cigarette di lu xaraam nga xam ne xat mu jot cigarette dana rey juróom-benn million lay cigarette di rey par at boo boole woon sida nga boole ko feebaru siburu ñoom ñaar ñëpp la ñuy rey par at juróomi million la boo jëlee siburu ñetti million lay rey par at sida di rey ñaari million par at daanaka million ba genn wàll yëpp nag góor jigéen ñi la maanaam ñu ci lañ koy jëlee ci góor jigéen ba jëlee ci sida ñoo ëpp ci ñi am sida waaye boo doon jël tey ñi sida nii rek te duhut ak góor jigéen matuñu 1% ci population yi su ko defee kon nag ngóor ak jigéen lu bon la bala ngaa dee rek yàlla wan la mbonam nga soo deexee tamit nag yàlla gën la koo wan kon lu ñaaw a ñaaw la te bari na ci suñu réew mi lool ñu bëree bari di ko def ñu ci siiw ñi di ko jëfandikoo tabaarakallaahu ba góor jigéen ñu bari bu ñu rappeeloon seen farya rek nga téye sa gémmañ gi nekkoog ndeke ci la bokk moo tax daal damay wax ne ci suñ jamono jii mbooleem xeeti mbon ya tasaaroo woon ci xeet yi ñu jiite woon ñun xeet wi ñi ngi dagale mbon yëpp di ko def di dox ak moom bu ñu yàlla rusoohutoon Seyduna Muhammad asamaan daanu suñ kaw wala suuf si xar rek ñi dugg ci biiram ndax la doon waral suuf xar mbaa asamaan mer lu ko raw tey ñi ngi koy teg ci kaw suuf yàlla rusee ñu yonantu bi rek sallallahu alayhi wa sallam wa maa kaana allaahu mu'adhibahum wa hum yastaghfiruun wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum wa anta fihim ñi comme ñaari garante ya rek yàlla ne duma leen mbugal feeg yaa ngi fii duma leen mbugal feeg ñi ngiy jéggalu su ko defee kon nag wa maa kaana allaahu li yu'adhibahum laamu juhóot la borom muqaddimatu kokki nee na wa kullu laamin qabluhu maa kaana aw lam yakun falil juhóodi baana kon xeeti mbon yooyu yëpp dagale nañ ko cigarette nag soo boolee li sida di rey ñaari million la li siburu di rey ñetti million la muy juróomi million par at moom cigarette moom kenn juróom-benn million lay rey par at su boobaa nag yow mi tux cigarette di ma déglu ndax da ngaa pare ngir bokk ki juróom-benn million yi war a fanaani seen bàmmeel ci at mi wala déet soo ci bëggee bokk galan baa ngoog yaa ngoog soo ci bañee bokk nag bàyyil galan bi jërut naan damay ñaanlu ji comme ba nga cay dugg ñaanlu woowoon jërut ñaanlu dogu rek ngaa xëyoon di tux xëyal bàyyi rek mu jeex ñaareel bi tamit benn mégob cigarette boo tux muy benn galan wàññi na ci sa dund gi fukki minute ak juróom-ñaar kooka boo taxee booy tux ba bu set paquet wala ñaari paquet nga def ko fukki xat nga def ko ñaar fukki xat nga yëg nga ñàkk yëg lu mu néew ñaar fukki xat jëm fanweeri xat wàññeeku na ci sa dund bi moo tax tuxkatab cigarette boo gis boo xamee da caa kare du gudd fan gàtt fan rek mën na laa yóbboo deegu ñaaw ndax booy sukkuraat ci darab bu weex sa sutura dana xaweeku mbooleem sa pax yi dana génnee ndox mu ñuul kook ci sa bakkan yeeg sa gémmañ geeg yeneen jaaruwaay ya soo ko defee nag ci darab bu weex dafay mujj ñuul kook Cheikh na Tidiane bañ cigarette ba ne ku mënta bàyyi galan bi bàyyil sama kurus gi ab Tidiane du tux Cheikh na Tidiane wax na ko loo mën a wirdo suba ak ngoon ngay tux doo dara mu ne kuy tux cigarette mënta maye tariqa bi kuy tux cigarette mënta jël tariqa bi maam Khalifa Niass waay ko ci ndigalal baayam Alaaji Abdoulaye Niass mu ne amma tariqatuna laysat li sharibihi mulaqanan kaana aw bil kasri qad wusima dem na sax ba ne kuy tux cigarette ba dee bàyyiwuloo ko bu ñu la suulee penku bi gedd la man lam yatub wa huwa bi duxaani du sugalin yastadbiril bayta fii ma qad xakal ulama kon nga xam ne cigarette lu bona bon la lu xaraam la saa yoo taxawee ne dañ koo sib mbaa nga taxaw ne dafa dagan yow daganal nga lu yàlla xaraamal te loolu day màbbu sa jëf yu baax yi nga njëkkoon a jëf yépp nga commencé à zéro
kon cigarette dañ ko sib du lu simple boo ca xamul noppil taxaw naan cigarette tamit dagan na du lu simple boo ko xamul noppil mbooleem góor yi yàlla may cër d'accord nañ ci xaraam ak cigarette alquran xaraamal na ko cigarette lu nit gàtt xam nga ne day joxe feebar l'islam la nag du daganal looy jëfandikoo mu lay jox feebar l'islam du ko nangu moo tax sax ki liggéey paquet bi maandu na bañ na ko ba ne baaxul ci santé la bind ca paquet ba yow na nga di ko jëfandikoo xam ne lii baaxul ci sa santé yaa ngi xaru te alquran nee na woon wala tulqoo bi aydikum ila tahlukati wax na ko ñaareel bi alquran nee na wala taqtulu anfusakum innahu kaana bikum rahiman bu leen rey seen bopp ndax moom yàlla dafa leen a yërëm kon nag yàlla bu la yërëmee nga bëgg a rey sa bopp bu dara loolu jëfandikoo lu la jigut te même luy dagan boo demoon ci médecin mu xool sa tension ne yàpp xar wu bees baaxul ci yow yàpp ganaar baaxul ci yow yàpp nag baaxul ci yow nga lekk ko sa tension yéeg nga dee da ngaa xaru rawatina nag lu bon loo xam ne xet gaa xasawaay ba dafay lor malaaka kon nag loola bokk na ci aay yi tegtale xaraam ak cigarette ñaareel bi tamit cigarette dafa nekk luy yàqaalal la yàq xaalis mënta paase taxal ko nga jël léegi loo jëndee 750 wala 650 taxal ko léegi ci bëccëg bi du lekk du naan du yoonu makka yàlla ne wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin wala taqtulu anfusakum inna laa kaana bikum rahiman bale mooy inna laa kaana bikum rahiman bi mooy innahu laa yuhibbul musrifin su ko defee kon yooyu yëpp lu jar a bàyyi xel la ba tax na yow boo fi nekkee di tuux bët bu set benn paquet 750 800 léeg-léeg nga jël ñaar muy ay 1600 nangam ay presque 2000 francs te am na kër yoo xam ne 2000 francs mooy seen dépense am kër yoo xam ne tabaarakallaahu 1000 francs mooy seen dépense yow nag yaa ngi dépense oo safara wooy lakk ci sa biir bët bu set 2000 mbaa bët bu set 1000 francs ndaw dépense bu bon dépense boo xam ne soo ko tegalee sa waajur wii di sa baay di nit ku yiw du ca lekk nga jox ko sa yaay du ca lekk nga jox ko sa doom yu baax yu am jom yi duñ ca lekk dépense boo xam ne yow kenn ca wéet lu dul koo xam ne yaa ko branché ci sa doom yi booba dépense baaxul kon wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin mooy ñaareelu aaya bi teg ne cigarette dafa xaraam ndax yàq xaalis la loola boo ca nekkee nag dépense woo ko bët bu set 2000 ba mat at ñaari at ñetti at fukki at nga nekk ku ndóol ku sonn daw cib sëriñ naan ko ñaanal ma tabax kër mayoon nañ ma terrain fële boo ma ko waxee ma ne la màbbu nga sa kër gi ndax li nga tux buñ la ko remboursé woon nga tabax étage benn sëfoor ab kalandoo waxoon na ma ko maa bëggoon nga ñaanal ma daal damay siiru ci kalandoo yi ma mën a am sama kalandoo bopp ma ne ko ci siiru ci kalandoo ngay dee kalandoo ak ndóol sax sorewuñ yow moom ci kalandoo ngay dee maanaam te tamit ci siiru ngay dee ndax yow la nga waroon a jëndee kalandoo ak taxi ba taal nga ko bu yàgg bëri na kuy siiru ci taxi waat naa ci yàlla taxal na taxem ba bëri na tamit koo xam ne taxal na yoonu màkkaam waroon a yóbbu waajuram yi te lépp ci cigarette bi rek moo tax loo ca tux dencaatal lu toll noonu lu ko ëpp da nga ko fajoo kenn mënu ci dara kon cigarette dafa xaraam yàq xaalis la cigarette dafa xaraam ndax dafa lay bijjël feebar yu bon ba ca gën a ñaaw mooy cancer rawatina nga yore ulcère di jox cigarette faw nga am cancer te cancer de foie la lay jox wala cancer de poumon yi te loolu ku mu dal nga dee kenn mënu koo faj rawatina na bu la yéexee dal foo jëm jar na bàyyi xel moo tax gannaaw bi alquran waxee hadis wax na xaraamam ga yonent bi nee na kullu mufattirin rek xaraamun lépp luy na saxal doomu aadama rek xaraam na maam xalifa ne cigarette mooy nday ja hiyal mufattiru wal iftaaru indahumu raxaawatun tuurisul idraara multazama kon cigarette a ngoog Mm-hmm.